tax tam loolu tam mu gën a yokk mooy ñun li ma wax léegi rek ñun ay homme d'état lañ suñu ñoo contre li fi yàlla teg te ñii la fi yàlla teg te Serigne Cheikh Thioro maa ngi moom ñu seq ko bu baax muy sama xarit di sama sëriñ kon lépp loo xam ni nekk na ci man dama ciy nekk ba pare ay kilifa yu bari yoo xam ne samay kilifa boole maa ngi moom jiite Abdoulaye Kam yi nga xam ne tey jii mooy maire de la ville de Touba muy xaritam di léppam koro bi ñuy dem ci Ousmane Sonko ñoo ànd ak maire dem ci Ousmane Sonko kon ñun dañoo taxaw position boo xam ni dañuy nangu dogalab yàlla nag mooy li fi Ousmane Sonko nekk ak président Diomaye Faye kon loolu duñ ko war a cautionné jàppale leen ba liñ bëgg li ñu am ndax ñun amuñu lu dëkk bi Touba bi la fi leen juddoo fi leen yaroo liñ fi def tam yaakaar naa maanaam du ma ne kenn def ko waaye du yomb ndax fii courant bi yokk nañ fi 2 kilomètres ci ndox ci courant ci 2 kilomètres yoo xam ne man mii maa ko liggéey ci état bi ñoo tax ma am ko kon man état rek laa mën a àndal ndax li ma bëgg lépp ci dëkk bi état ñoo ko moom poste bii ñi fi def man maa ko liggéeyanti au niveau directeur général Sénélec ñu indi ko fii bari na loo xam te ñëw na ci dëkk bi ay man maa ko fi indi ci ndimbalu état kon ñun li ñu mën a def mooy jàppale état ba état am li mu bëgg ba dëkk bi mën a suqalu ko te suñu relation mate na ko egg na fa li ma wax tam léegi ci financement yi ministre de la femme wax nañ ci loo xam te ci loolu bala kaa mën a def muy financement jàppale jigéen il faut que ñu am majorité te président Diomaye ak premier ministre dafa bari ñu fal ci état bi ñoo xam te ba may am leen teg ñoom dafa yàgg ci loolu du yàggal kon man sama niveau fu mu toll dama jomba man di contre loo xam te yàlla moo ko dogal loolu du ma ko def kon damay jàppale bu baax a baax président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy tête de liste bi ba le 17 bi ñu demee 17 novembre ñu mën a gagné fii ci Touba Belel ak Sénégal gépp waaye ñi jiite Touba Belel ba am majorité bu mat sëkk di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne tey ñoo fi teewal sëñ Cheikh muy suñu laat ak suñu laat jom mi ak Baye Serigne ak mboolem waa dëkk bi waa Touba Belel ak dëkk yi ko wër yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen remercier di leen sant ndax tam am na lu ma bëgg a yokk ci waaye sama mbokk coŋeen yi may naa leen fii 1 kilomètre yoo xam te tey jii signé nañ ko pare day ñëw def courant bi coŋeen gii te loolu man mi maa ko lijjanti ci état te loolu tey jii li tax loolu mën a am loolu lépp man mënu maa may courant mënu maa may porte lampe loolu état laay dem ñoom bind leen ñi def loolu pour loolu mën a dem kon loolu ñun li njëkk a seli rek mooy état bi li ñu njëkk a def mooy may coŋeen 1 kilomètre courant te balaa yàgg dañ ñëw branché wu loolu déjà signé nañ ko pare dama noonu damay bàyyi ba ci kanam ma wax ko waaye am naa droit wax ko fii ndax loolu lu ñu signé la ma gis ko te loolu balaa yàgg coŋeen dañu am courant ci lu gën a gaaw te loolu lépp état moo ko waral kon donc ñun dañuy jàppale état taxaw leen aar leen ba tey li ñu bëgg ñu mën kaa def di remercier waat baax suñu Cheikh Thioro Mbacké ci taxawaayam engagement am Ousmane Sonko wax na ko démb maanaam lem tëjale fee Mbacké ak volonté bi am ak fi mu jaar ci ay jafe-jafe fekkoon ab ragal la wala jëmul fenn du si fi mu si kon boog maa ngi yemal foofu samay kàddu waa jigéen ñi li sama secret mooy li ma wax léegi rek mooy lu ñu am dañ koy bokk ak ñoom gis nga saa buñ fi ñëwee li ñuy demandé ci ay besoins ñi man dama koy remplir bu mat sëkk mooy financement yi ñuy soxla ak te maanaam li xaalis yi leen di jox pour ñu koy def leen seen biir yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci 3 millions te 200 000 lañ commencé woon te loolu social la nit maanaam boo nekkee ci dëkk da nga fay def social ndax man bu doon man dong mën naa fee bañ a jaar ndax man am naa lu may dunde dawatuma dépense ku dawatu dépense nag loo ci yokk pour dimbali nit ñi la kon donc ñoom ñi nga xam ne ñoom samay nit samay waajur lañ samay mag samay rakk te ma xam ne tey naa leen ci genn côté naa leen jàppale ci li ñu bëgg bay mën a doxal loolu rek mooy secret bi mooy waaye du ma koo xam dama leen a gën wala maa dama fee gën a nangam loolu dimbalante rek la nit koo nekkal mu nekkal la xëy na nekkal gi ma leen nekkal moo tax ñu nekkal ma waaye du loo xam ni maam dara loo xam ni man gënee naa leen damay jàpp au contraire sama jàpp na ñoo ma gën kon donc bu loolu amee bañ may wuyu si dama leen remercier di sant leen di gërëm leen waaye fee naa yéene daal lu ma am danaa ñëw bokk ak Touba Belel ndax aw ma lu dëkk Touba Belel nee naa la fii may wax ak yow sama entreprise mi ngi ci 30 quelques personnes yoo xam ne chaque weer ma fay leen te bu ma soñoon tam loolu day yokk bu ma mën a jël yeneen am na ñoo xam ne ay Touba Belel lañ dëkk ñu ngi ci ay entreprise di liggéey te man maa leen liggéeyanti loolu kon donc te lépp état moo ko cautionné kon ñun li ñuy def mooy fexe ba état bi am li ñu bëgg kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp le 17 daal nañ dem génne photo bii Ousmane Sonko ñu dugal ko ci enveloppe bañ kaa collé loolu mooy tax ñu am mesure benn xob Ousmane Sonko wax na ko dem buñ ko xeeb kon donc fii moom ñëpp lañ soxla
li ñu soxla mooy ay carte te carte yi yéen am ngeen ko te moom lañ bëgg ngeen jox ko président Ousmane Sonko jërë ngeen